maa ngi leen di fay. tey waa Bosol Xol TV ñoo fi jaaroon doon la laaj sa xalaat si wàllu jàng beeg jàngale bi luy sa xalaat. waaw maa ngi am contentement di leen tontu ci question bi ngeen xamante ni moom ngeen ma laaj de toute façon Sénégal éducation bi taxaw na en tant que étudiant wala élève gis nañ ne léegi benn côté dematul ci côté éducation boo demee université yaa ngi gis dañ gars yi fa nekk dañoo am problème mu logement nga dem primaire bi gars yi nga grève nga dem ci semi aussi gars yi. jàngalekat yi war nañoo jàngale mais tamit état bi war nañoo jàngal parce que nekkul ne da ngay def sa formation dem université ñu bëgg ba am li nga am ba dem di jàngale ñi téye la di la këyindoo si ay indemnité yoo xamante ne nii macha allah way mën a jox yoon la ñu jox la si indemnité parce que dañ koy yelloo parce que am na loo xamante ne nii dafay war a jeex. jërëjëf kon nag dañ naan suñu président Macky Sall di waxtaan ak moom ne ko bu fekkee war nañu mën a jàppale rek mu jàppale ñu bu fekkee ci côté primaire bi gars yi nga grève ndax la ndax paiement ndax manque de logement koy ñaan pour mu jàppale leen ñu am logement ñu am indemnité de logement di bu tamit ci système bi bu demee ci système bi nañ gis professeurs yi dañuy gis ne dañuy grève à chaque fois dañuy wax augmentation des salaires donc tamit dañ leen jàppale pour ñu augmenter leen seen salaire pour ñu mën a jàngale ci nu mu waree. Macky Sall moo war a fay jàngalekat yi ñi dem jàngale élèves yi jàng parce que ñoom seen doom yi ñoom ñëpp kenn néew fi di jàngee ministre yi seen doom yi jàngee ba ñun doomu baadoola yi nag dañoo bëgg a tekki comme seen i doom ñun ñii ñoo lay ëpp importance ñun ñii ñoo gën a bëgg a tekki que di doomi Macky Sall wala doomi keneen du yoon ñi nekk di yóbbu seen doomi ay France ay Italie ñuy jàng ñun ñu wàcc ñu fii ni ñu grève loo chaque jour loolu du yoon Macky Sall nag yow la ñu wax ak ñun élèves yi sonn nañ nga dimbale ñu ngir yàlla nga fay professeurs yi dañoo bëgg a dem jàng. mais yow nga foog ne duñ yokk année scolaire bi par exemple élèves yi duñ perte pour mu bañ leen pénaliser si wàllu ñuy def examen yi. si war nañ ko mën a yokk bu ñu xoolee ne bu ñu ko defee dina arranger élèves yi war nañ mën a yokk année bi ñu dem ko yóbbu ba bu ñu waree tëj juin ñu yóbbu ko ba juillet bu ko defee ñu mën a rattrapé wu seen cours yi bu ko defee seen examen dina mën a jaar yoon mais quant à bu ñu bëggee ñëw tëb un bon jour bëgg a ñëw def examen bi rek day andi problème ci élèves yi. waaw waa Bosol Xol TV nag maa ngi leen di ñaanal rek bëgg rek ñoom ñoo xam ne yàlla. sëñ bi waa Bosol Xol TV ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit merci beaucoup.